Saalix moom waxtu bu ne rek teew na fi man xaal la ci man noonu rek laa ko mën a gàttale mënuma wax ci moom waaye suñu borom mi nga xam ne mu def te ci coobareem mu def li muy def ci sëriñ bi sëriñ bi moom doomam yëpp ñi tudd di ko tudd ñëpp kenn ku ci ne karaama la karaama boppam la ci sëriñ bi loolu moo tax nag Cheikh Saliou kenn la ci ñoom ku neexul la mel ku doy war la waaye li ci gàttal rek nitu yàlla la ñi mu ko bokkee ñi mu ko bokkal it taalibe Sëriñ Tuubaa la muy ko jeex takk ci Sëriñ Tuubaa ca la sëriñ lay Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp ni ma déggee Cheikh Saliou mu ko wax sama lam sant na yàlla ci moom bu baax a baax a baax da ko doy waar la nit ku baax wuyu turam lool Saalix mooy ku baax mooy lu baax mu wuyu turam ba mu jeex takk baatam boobu sax am na bayit yu ma ci defoon waaye xam naa ko fàtte te it mi ngi ci biir kay du neex daal te seet waaye defoon naa ci moom ay bayit yu fa tabaarakallaahu junj naa ci la ma xam ci moom waaye rek gàttal bi rek mooy loolu ku wuyu turam baax ci wàll yépp baax gi ñu soxla fii baax gi ñu soxla ëllëg lépp la boole jëfe ko nag ba mu jeex takk ci pas-pasam bu rëy ba ci yitteem ju rëy ja ci bëgg lu baax ga ci keesam gu matale ga ci dëddoom gu rëy ga nag nga xam ni moom lañ koy ràññee dañ saa loolu dëddu lañ ko mën a ràññee te adduna bala nga dee mën a mucc dëgg da nga koy dëddu moom nag daf koo dëddu ba mu jógee ba fi ñu ko noppee gis ku dëddu adduna la ku jublu boromam la Sëriñ Tuubaa yëngu ci Sëriñ Tuubaa mooy la ko neex Sëriñ Tuubaa moo ko mooy la ko saf doxinu Sëriñ Tuubaa mooy la ko saf moom la dund ba nañ ko noppee gis mu wàccee liggéey mën maa wax ci moom. dëgg la xam naa kon fàttaliku ko ci ñaan. waaye maa ngi ñëw sax. nekk ku Sëriñ Saliou nekk nitu yàlla. waaye ren a waatu na.
biir ak bitti loolu diggam ak Cheikh Abdallah Fahmi mandarga la ci ndax moom yax naa ko xam nekk na feeg sëñ Saliou fukki at ak juróom yaxasoo moom ci biir sëñ Saliou def ko wéttalam loolu man boobu xaw ma ko sax nekk jiir bi ñu nekk lépp xaw ma gannaaw bu sëñ sax Saliou demee la dem yàlla def 2000 lan kan dinañuy wax ci ذهبت إلى باريس بعد أن غادر الشيخ سعد. نعم ذهبت في 2010. أنت 2010. من هنا إلى باريس 2010 في أي عام تلاقينا أنا وأنت 2012. ci atum 2012 bi ñu weesu yàlla dafa dogaloon ma doon léemtu yaram bi ci rendez-vous bu ñu fa joxoon bi ma demee Paris am fay fan moom mi dégg ma daal di may seet si keroog bi ma seetsee rek lanu yàlla boole waaw dafa wax ne li mu dund sëñ Saliou lépp gis na ko ci man wax na it day daal di def jaayanteem sama diggante moom ci yoon wi gannaaw sëñ Saliou boobu la na yàlla boole waaye li ma wax ne màndarga la ci nekk gu Seex Saliou nekk nit ku yàlla dëgg moom mi màndarga la ci moom dafa am tawfiq yàlla ko mooy tawfiq ndax yàlla dimbali na ko ba gëstu na diine ba am ci lu wér yàlla boole ko Sëriñ Tuubaa mu bëgg Sëriñ Tuubaa faf ñu wommat ko ba teg ko ci loxo Seex Saliou lam bëggoon doon ko gëstu lépp ci diine ci Sëriñ Tuubaa lépp yàlla woon ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou mu nekk moom ba ni mu ko noppee gis mu jaaxle gërëm dem moom Tunis yi la waaw Tunis la ñi ci gën a kiimaane Tunis réew mu baax la surtout wax na réewum lislaam la waaye am nañu ndog ndax fii colonialisme bi duggee ci France ni colonialisme baaxoo lam fekk ci réew mi lépp da koy bëgg a soppi def ko muy doxeenu boppam melaw boppam loolu nag Tunis dañ ci am nattu dañ ci am dogu daanaka ay tubaab la ñu jël dëgg la naam ba tey julli la waaye nag tubaab doxeenu tubaab la am doole ci ñoom moom mu soqi koo ci ñëw yàlla loolu karaama sëriñ bi rek la yàlla wan ko Sëriñ Tuubaa ci loo xam ne kenn xamul loolu suñu borom mi nga xam ne moom nu mu ko neex rek moom tëlewul dara nam ma def rek def ko loolu moo ko wommat ba mu agsi ba duggal ko ci loxo sëñ Cheikh Saliou la mu doon yëg la mu doon wut la mu doon gëstu la mu bëggoon lépp ci nitu yàlla mu fekk ko ci Cheikh Saliou Cheikh Saliou nekk moom nag moom kenn ci moom dara dem bi ma demee 2012 noonu mu dégg ma ñëw fa ma gisee rek ma ne foofa laa daal di amee yëqin ci moom moom it mu wax ne ndax lépp jaaxle gépp jeex na ndax dafa ma gis daf gis Sëñ Saliou loolu moo boole loolu nag doy na mandarga ci Sëñ Saliou man mun mu cee wax waaye loolu doy na mandarga ci Sëñ Saliou ndax Sëñ Saliou moom kenn ci karaamaat Sëñ Tuubaa la waaye feeñ gi fahmi feeñ ci moom jëm ci Sëriñ Tuubaa loolu it karaamaam la moom loolu rek la moo tax nag sax maa ngi doon am ay xalaat ci moom ndax ginnaaw alhamdulilah rabbil alamin ñi nga xam ne ñooy intellectuels yi ñoom tubaab la ñuy jàng France la ñuy jàng te ay taalibe ngi ci yoo xam ne boo sañoon ñu gën a xam Sëriñ Tuubaa
loolu moo tax boo sañoon maa ngi doon xalaat sax ñu defal ko mu def benn muhaadara benn conférence maanaam boo sañoon sax réew mépp la koy def waxtu nit jamono yu ne boo sañoon itam day génn réew mi taalibe yi nekk ci bitim réew muy dem ci ñoom ndax noonu ñooñu foofu ñooñu itam fekk ba tey fa tabarakallah ay intellectuel ñoo xam ne ñoom dana mën a wax ak ñoom ci sëriñ bi te ñoom duñ ma dëgg la tawfeex ju rëy la ñu am bëgg sëriñ bi ba jeex tàkk waaye nag sëriñ bi loo ko gën a xam gën ko bëgg te moom mën na leen dolli ci sëriñ bi loolu moom mooy Abdallah Fall maa ngi am yéene ju rëy ci kaw loolu yàlla ubbil nu ci buntu ba mën a jot ci taalibe yi rawatina intellectuel yi ñi nga xam ne ñoo jàng dañu mën a xam-xam nañu ba mën a waxtaan ak ñoom ñu gën a mën a dolli ko sëriñ bi loolu maa ngi koy xalaat maa ngi koy yéene wax joxe naa sax baat ba noppi sax ci Ndakaaru bëgg moom mu def fa conférence tàmbali ko. dafa mel ni rajo télévision bi ñu ngi am yéene ci dalal ko. conférence bu waxtaan bu yaatu woo xam ne day daj àdduna bi ñu lëkkale ko. loolu bokk na ci samay mébét. bokk na ci li ma gën a ma gënal ndax li ma bëgg rek moo di taalibe yi gën a xam sëñ bi gën a dolli ko sëñ bi te moom alhamdulilah rabbil alamin am na tawfeex yu nit di am na ci sëñ Tuubaa am na ko ba noppi am na xam-xam am na gëstu na diine ba xam diine mooy lan xàmmee ne it li borom ñi nga xam ne lislaam dafa bari ay xeeti passif bokkul dafa bari lool waaye nag passif bi ci gën a wér mooy benn mënu ci gën a wér passif Sëriñ Tuubaa dama bëgg dama war a maan yem foofu rek waaye amul benn passif biñ noppee gis sangu bi niefee Sidna Muhammad bañ ko noppee gis ba léegi kenn koo xam ne ku wéri ni passif ni Sëriñ Tuubaa amul moom nag yàlla gindi na ko ci xàmmee ne passif bi yàlla tawfeexal na ko dañ da ko tawfeex ci passif Sëriñ Tuubaa loolu nag moom laa mébatoon ginnaaw moom intellectuel yi ñu jàng français te lii borom xam-xam ku mel ni moom moo leen mën a gën a xamal sëriñ bi moo leen ci mën a gën a dolli jot loolu moo tax loolu kon loolu télévision ñu bëgg a def defaluñ ko kenn man lañ ko def man ne defaluñ ma dara Sëriñ Tuubaa rek lañ ko def alhamdulilah xam naa ñuy sant ginnaaw boo yëkkatee ay kàddu ci ñaan yi ñu fas yéene ñu defal ko ci gaaw bi rek soññi ci daara alxuraan yi waaw moom Cheikh Saliou moom wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu Cheikh Saliou moom wax dëgg yàlla fa tabaarakallaahu ñi xalaat loolu def nañ lu baax def nañ def nañ lu baax loo xam ne dañ ko defal ak bëggam te itam waaw loolu tax mooy li ci gën a mooy li gën a gàtt dañ ko defal ak bëggam ndax ci loolu lu mu fonkoon la jàngal Alxuraan jàng xasida moom kenn mënu ko gën a bëgg ba aada woon na ko defe naa jàng yëkkati moom xëy na man na ne Cheikh Massamba moo ci jiitu woon taxul ma xam ci ko sax waaye foog naa ne moo jiitu woon ci yëkkati ci jàng xasida nii ñu koy jàngee loolu yaakaar naa ne kenn ëpp ci yitte Cheikh Saliou ndax moom da ko jiitaloon ci yitteem jàng xasida nii ay daanaka dong yi da ko ñetti xaaj laa doon xaaj bu ndaw xaaj bu ci topp xaaj bu mag bi moom lañ daa boole seen jàng xasida loolu itteem moo ko indi moo ko indi moo ko dolli moo ko gën a leeral alxuraan moom bu ko musu ko doyal jàngal ko ci mbooloo mi musu ko doyal waxtu wu ne ci la nekkoon waxtu wu ne ñu ngi koy santaane di ko woote di ko santaane jàng alxuraan ngir wattu ko itam daara loolu kenn mënu ko ci ëppite ndax ci la nekkoon ñi war a jàng alxuraan ñi ngi jàng ñi war a jàng xam seen diine ñi ngi jàng loolu lépp da ko dugaloon ci biir daara tërbiya ji boole ko daara bi tërbiya ji nga xam ne daara tërbiya moom
na mu ko bëggee ba mu ci accès ku jaar ci daara tarbiyaam fekk na nga noppi ci alxuraan wala fekk na itam nga noppi ci xam-xamu diine ba mën faa nekk di jàngale di dollandiku ci taalo bi ndax taalo moom seexu tarbiya dëgg la moom woon jikkoom moom seexu tarbiya la jikkoom moom loolu moom seexu tarbiya jikkoom waxuma la sax li mu jël ci Sëñ Tuubaa waaye moom jikkoom dañ jikko yi seexu tarbiya loolu ci la nekkoon dañ ko ku ko xam ci loolu nga ko xam ba ni ñu ko noppee gis sëñ Saliou moom neexutu waxtaan waaw kon nag ñii xalaat yooyu nga am bëgg koo fàttaliku du ko ñuy fàtt sax waaye ñu bëgg ko fàttaliku di ko gën koo yeesal bëgg-bëggam ngoogu di jàng alxuraan jàng xasida loolu lu ci waay mën rek kem kattanam muy mbooloo mu dul mbooloo lu ci waay moom kem kattanam rek na ca bu dee mbooloo na ca def itte bu ma sëkk soñ ca ñëpp waaw bu dul mbooloo yi na ca nekk di ko xamal benn bi jàng xasida ñun mooy suñu xaas kon wax nañ ci góorgóorlu bu baax man nag alhamdulilah am naa ci taw fe ndax sëñ Sall ci mujj gi ci at mi ne ma dafa waxoon ne naa koy jàngal Nuuru Daarayni ma de ko ji jàll def na si mujj gi yëpp ma di ko def bis bu set dama jàll damaa def dara ma ko dina ko noppee gis maa ngi ci waxtu bu ne maa ngi yeesal ndigal loola di ko def ajjuma june man jàngal ko daay nga xam ne nekku ci moom ko digaloon moom jëfe ndigal loole waaw kon nag loolu moom gannaaw bu loolu lépp wéyee nag sëñ Saliou doy na soññ ci lépp doy na soññ ci islaam doy na soññ ci sëriñ bi doy na soññ ci taalibe doy na soññ ci xam-xam